أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof moo xam ñu nekk ci YouTube bi wala ñu nekk ci TikTok bi ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi tey dañu fas yéene dikk ak yéen ci benn secret nopp boo xam ne noobu të lañ koy tuddee di secret nopp boo xam ne képp koo xam ne def nga ko dootul am sakaw ci yow képp koo xam ne yàlla def na nga def ko dootul gisati kenn dootul déggati kenn day gumba day tax day luum ku dul yow waaye bala ñuy gën a yaatal dañ lay wax yow mi gan ci page bi boo abonné gën nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar seetu ramlu dañ koy def à distance listixaar dañ koy def à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ko la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 bu dee da nga nekk Gambia ak li ko wër nga contact ñu ci plus 220 238 1629 238 1629 ñaari numéro yëpp ay numéro yu WhatsApp lañ mbokk yi nga xam ne dañuy faral di laaj garab yi kàttan yi muy garab yi musxam yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na képp ku siy teewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro yi ñu fàttali leen tuuti rek ci garab bu njëriñul garab gi dafay yokk màndiyu garab gi day dundal walax njaan garab gi day yokk kàttan bu baax képp ku siy teewoo mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 incha allah foo mën di nekk di si jot ci ni mu gën a gaawee mbokk yi secret bi ne indil tey mooy summun bukmun umyun fahum laa yubsiruun da ngay ubbi miim yëpp nga xadat sa tur ak sa turu waajur bu jigéen turam ak turu waajuram bu jigéen xadadun nafsi boo noppee nga jël yooyu yëpp nga def ko ci biir miim yi lim bam la jox moom nga def ci biir miim yi xëy na dinañ xaw a dogal ngant tuuti ci secret bi ngir ni ñu koy fi ñu koy def après waaye ku ko yittewoo rek incha allah boo ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi dinañ la ko baaxee ci ni mu gën a gaawee incha allah waaye secret la boo xam ne koo ko def dootul gisati kenn dootul déggati kenn ku dul yow dafay gumba ci nit ñi dafay tax ci nit ñi dafay luum ci nit ñi yow lay jox bopp 100% di secret bu wér nag du lu ñuy bind tamit ciw kayit maanaam nii lañ koy bind waaye du secret boo xam ne ci kayit lañ koy bind xëy na foofu la ñuy yem ci junj rek xam naa fii la ñem ak yéen ba ëllëg ñu ñëwaat ak yéen ci beneen secret wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu